soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane. asalaamaaleykum wa rahmatullahi bokki jullit yi ñoo ngi dellu si di leen nuyu te di leen ziyaara ci yéen ñiy topp Académie Minane wala ngeen topp DMTV ñu dellu si waat jotaayi xam-xam yi nga xam ni dañu leen koy defal di ko waajale gàmm gi di ci ànd ak ay boroomi xam-xam yi nga xam ni xam nañu bu baax seen taxawaay ci wàllu xam-xam rawatina fii ci dëkk bi di Touba tey jii ñu ànd ci ak boroom xam-xam bu ngeen xam ci taxawaayam yu am solo yi nga xam ni mi ngi koy taxaw ci wàllu xam-xam bokk ci kuréel gii di Rawdu Rayaahiin muy Serigne Cheikhouna Abdoul Wadoud moom la ñu fas yéenee àndal waxtaan wi incha allah di ñaan yàlla lépp lu mu fi wax muy njariñ ci nun ak ci yéen te yàlla def ñu jariñoo ko. ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax itam ci màggal gi ñu génn di leen ndokkeel itam ci weeru màgg wi ñu nekk di weeru gàmm di weer wi nga xam ni weeru am solo la ci lislaam weeru solo am solo la ci jullit ñi ndax ki ci feeñ di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon sëriñ bi ñu ngi lay ziara di la nuyu di la ndokkeel ci màggal gi ñu génn di la massawu coono itam waaye ñu jox la kàddu gi rek nga nuyoo ak ñu ñu bàyyi xel ñëpp. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina stafa maam Thioro noo ngi leen delloo nuyoo ak siyaar di nuyu ak siyaare itam mboolem ñi nga xam ne noo ngi nuy bàyyi xel ak fu ñu mën a nekk ci àddina si di leen ndokkeel ci ñaari xew-xew yi bi nu génn muy màggal gi ak bi nu jublu muy gàmmu gi di ñaan yàlla màggal gi li nu ci def mu nangul nu ko te li ci borom digge itam ci wiiw mu jotale nu ci gàmm gi itam mu defal nu jàpp ndal ba moom it nu defee ko nuy tax ñu mën cee jariñ. jërëjëf sëriñ bi xam naa fi ñu waroon a tàmbale sax mooy ziara sunu kilifa gu baax gi ñaanal ko yàlla itam mboolem bëgg-bëggam ak yéeneem yi nga xam ne am na ko ci lislaam yàlla defal ko mu àggale ko. ba sembu yeneen naal te yàlla def yëpp sotti te mu fekke ko te yàlla defal nu tawfiq ba nu ànd koog moom ni ñu junjee waxtaan wi ci njëlbeen gi nag waxtaan wi tey dafay jëm rek ci kasbul alal mooy fàggulu lew bu ñu waxee nag fàggulu lew kon jullit bi moo tax ñuy wax dafay baax ci jullit bu nekk dafa xaraam ci mépp mu kallaf muy def loo xam ni xamul luy atte ba dëgg la sax naam jàpp nañu ni ñu ëpp ci jullit ñi bari na lool ci jullit ñi ñoo xam ni la ñuy def ci wàllu googu xëy na am na luñ ci xam waaye dina baax nag ñu koy fàttali waxtu wu nekk ngir yiñ ci war a moytu ak yiñ ci war a def waaye bu ñu waxee kasbul alal nag dañ koy jàng ci njàng mi ñu gën a jege muy njàngaleem Serigne Touba waaye bala ñoo ñëw ci njàngaleem Serigne Touba moom nag sëñ bi laaj bu njëkk bi rek mooy. kasbul alal lan mooy kasbul halal ci alquran ak sunna. dëgg la ndax sëñ bi andiwut leneen lu dul loolu rek lay leeral di ko dundal di ko yeesal noonu la baat yooyu lay jëfandikoo kon moo tax lu mu andi rek dañ ko fekk ci alquran fekk ko ci sunna fàggulu lew mooy beneen baat bi ñuy wax liggéey jëmmi liggéey ci boppam yonent bi da cee xiirtal jullit ñi dafa wax ne ab jullit daa war a am liggéey yàlla dafa bëgg jaam bu am liggéey bu yëngu ci dara loo xam ne dana am lu cay jóge lu mën a fàggoolu lew moom àgg ci wax ne sax nit ki liggéey lu mu tuut lu ci jóge lu mu ñàkk solo moo gën bañ koo def di sukkandiku ci nit ñi day wax ne nit ki dem taxane
jaay ko lu mu ci am lu mu néew moo gën mu bañ a liggéey xanaa toog nit ñi di ko jox wala di laaj nit ñi buñ ko joxee ak buñ ko joxut. liggéey itam nag li tax mu teg ko foofu mooy liggéey mooy may nit ki mu mën a dunde lu lew ci alquran yàlla dafa wax ne yonent bi sax ci xadis waaye da ko lëkkaleek alquran yàlla da cee wax ne dafa sant yonente yi ne leen na ngeen di dunde lu lew sant ko jullit ñi itam yonente bi fàttali ko ci benn xadis wane ne yàlla li mu digal yonente yi la digal jullit ñi ku ci ne da koo digal muy fàggu lu lew yaa ayyuha rasulu kulu min at-tayyibati wa amalu saalihan yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum bi yonente bi waxee loolu mu ne nag dunde lu lew mooy tax nit ki jëfam ju baax man koo amal njariñ wax ne ki nga xam ne dundewul lu lew lam sol ak la muy lekk ak la muy naan jógewut ci lu lew kooku bu doon ñaan yàlla it yàlla du ko nangu bu tolloon ci sës fa yàlla wax ne ku fa toll ci sës mu nangul ko moom bokku ci te yàlla moo wax ci alquran ne nit ku sës yàlla da koy nangul ba léeg-léeg ku gëmut yàlla sax bu sësee xam ne yàllaa fa nekk ba ñaan yàlla da koy nangul bu ci génnee nag dellu ci lam nekkoon waaye du tey bu sësee moom dana fàtte lim doon kii yëpp xam ne yàllaa fi nekk bu ko ñaanee yàlla nangul ko waaye yonente bi nee na ki du dund lew nag bokkut ci loolu kon day wane wàccuwaay bi mu am ci lislaam lu jiitu sëñ bi ci boppam di ñëw ndax mooy yonente bi kon daa xiirtal nit ñi ci ñuy dunde lu lew ndax dunde lu lew mooy tax ba jaamu yàlla gu ñuy def amal leen njariñ noonu mu ko waxee ci ñaan te ñaan jaamu yàlla gu mag a mag la ba yonente bi wax ne sax mooy jaamu yàlla waxin la ngir wane rek ne lu ci am cër bu mag la am fu mu waxee ne mooy yuurug jaamu yàlla yuur bu ko arab waxee lam cey jublu rek mooy lépp solo ci loola kon ginnaaw ñaan foofu mu toll ci jaamu yàlla li tax nit mu amal ko njariñ mooy muy dunde lu lew yeneen jaamu yàlla itam noonu la demee am na fu muy waxee ne ki aji te lim ajee doonut lu lew lim jëfandikoo ba aji doonut lu lew kooku bu naan yàlla wuy si naa la ndax mooy làbbayka ji loolu lay firi yàlla daa digaloon sunu maam Ibrahima mu woote kuy aji bu accès danaan ko wuy si naa sa woote bi waaye yonent bi nee na ki nga xam ne lu lewut la ñëwee nag bu naan wuy si naa daa malaaka mu naan ko kenn woowu la fi kenn soxlawu la fi doo fi jëlee ab yool waaye bàkkaar nga fiy jële kon dundelu lew mooy tax nit ki kon jëfam yu baax amal ko njariñ te dundelu lew nag li koy gën a mën a maye mooy nit ki di liggéey di fàggul boppam di mën a fajal boppam ay yitteem loolu kon mooy solo si nga xam ne am na ko ci lislaam lu jiitu ñëw ci sëñ bi nag wala ci yoonu murit. jërëjëf sëriñ bu ñu déggee li nga wax dafa mel ni kon nit ki sañ te jóg di jëm ci di liggéey bu ko neex rek maanaam jullit bi yellul ci moom mu jóg di def liggéey boo xam ne xëy na la muy liggéey ci boppam dafa daganut ci boppam am la nga xam ne moom lay fàggoo ndax day am ñoo xam ne dañuy wax ni nit ki xaalis fi nga koy jëlee amul solo waaye fi nga koy dugal moo am solo ndax loolu it lislaam moom xëy na loolu du gis-gisam. déedéet xam nga yonent bi dafa wax ne nit ki bu faatoo rek yañ koy njëkk a laaj amam dana ci bokk lañ ko cay laaj nag dana fan la ko jële ak fan la ko dugal kon ñaar yëpp lañ koy laaj danañ ko laaj nan la ko amee danañ ko laaj itam bi mu ko amee ba noppi itam fan la ko dugal ndax lu ci ne daa am luñ ko ci sant nañ ko nu mu ko war a amee sant ko bu ko amee fu mu koy dugal moo tax kon du ne nit ki nu ko neex rek lay amee waaye daa am nun ko digale mu amee ne am na xadis yu yonent bi waxee ne wërsëg moom jërut nit ki di jaar yeneen yoon mu yoon yu wuute yi ko yàlla digal ndax li ko ci yàlla bindal kenn munta tee mu wërsëgoo ko te munta fexe it ba wërsëgoo lu weesu loola moo tax foofu da caa teg ne kon nag na ngeen wattu yàlla te rafetal ni ngeen di sàkkoo kon sàkku ni ñuy sàkkoo ni ñuy wute dañ ko war a rafetal gi nag mooy rek tënku ko ci ni ko yàlla bëggee rek kon yàlla am na nu mu bëgg ñu koy sàkkoo ndax bu ëllëgee yi ñu njëkk a laaj loola bokk na ci nit ki li mu am
te niñ koy laaje fa nga koy dugal ba lañ ko laaj dañ koy laaj fan la ko jëlee ak nan la ko amee kon ñaar yëpp la ñu war a bàyyi xel ndax ñaar yëpp la ñuy laaj bu ëllëgee niñ ko amee dañ koy laaj door a laaj biñ ko amee fi ñu ko dugal. kon des di laaj maanaam fan nga ko jëlee waaye des na laaj nit ki fan lañ koy dugal ñu dégg ci ba tey ni jaamu yàlla nit ki dëgg-dëgg bala mu ko mën a def faaw day dunde lu lew ba noppi ndax ku dundewut lu lew doo mën a jaamu yàlla say cër sax ñaare du sawar ci jaamu yàlla ci li ngay dunde bu lewee dafa mel ni day am ci borom xam-xam yi ñuy wax ni nit bu fekkee jaamu yàlla da ko jafe na seetaat la muy dunde ndax kon la muy dunde saa bu lewee rek day mel ni jaamu yàlla dina ko yomb waaye suñu ñaareelu laaj bi rek mooy suñu ñëwee nag ci Serigne Touba akum njàngale mel na ni fàggulu lew loolu bokk na ci li ci gën a fës kon laaj bi rek mooy doon ni mu ñu jàngale lool ni mu ñu ko jàngale ni mu ñu ko jàngalee ni ñu ko waxee woon rek du génn rek lii nga xam ne moom la ci alquran wax sunna wax ko ci ndax yooyu rek lay leeral di ko dundal di ko yeesal lim njëkk a leeral gën koo yeesal mooy wane ne farata la fàggulu lew farata la li ci njëkk yéeme sax mooy xam nga liggéey la ñuy wax rek liggéey ndax mooy liggéey loolu lañ jublu liggéey lañ jublu waaye du jëfandikoo baatu liggéey ndax ku ne bu ne woon liggéey rek liggéey mën naa mel nu ne waaye moom sax far du wax liggéey waaye daan fàggu lu lew bañ xam ne liggéey bi tax muy wax mooy liggéey buy maye lu lew waaye liggéey bu mayewut lu lew taxut muy wax moo tax waxul rek liggéey waaye fàggu lew lay wax baat bi rek moom baat bi ñu jëfandikoo rek leeral na lépp leeral na ne kon du ne liggéey bu ne lu soxla waaye daa am liggéey bi mu soxla mooy bi maye lu lew mu wax ne loola farata la wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri waxami fàggu lu lew sàkku lu lew farata la ci jullit bu ne loolu kon mooy lim njëkk a leeral fàttali ko nit ñi yeesal ko ci seenu dégg ñu xam ne kon fàggu lu lew te mooy liggéey ci anam goo xam ne la ci nit ki amee lu lew lay doon loolu farata la ci nit farata la ci jullit bu ne la wax bim wanee lu mel noonu ne farata la ba noppi nag soññee ci lool soññee ci ne kon dee leen fàggu lu lew waxtu wu ne ndax fàggu lu lew mooy tax topp yàlla mën a am mooy tax ak njub mën a am fal tamisul xalaala kulla saa bi aklihi yabdul huda wa taa mooy li nga doon wax léegi ne kii fàggu lu lew moom la topp yàlla di yomb sëñ bi loolu da ko way ba noppi leeralal ko boppam ba mu koy leeral loolu la wax dane ki nga xam ne day dunde lu lew moom la ak topp yàlla ak jaamu yàlla di yomb kii dunde lu lewut bu ko bëggee itam du ko yomb kon loolu genn wàll la ci mooy dunde lu lew mooy tax topp yàlla mën a yomb nit ki waaye ki dul dunde lu lew topp yàlla du ko yomb loolu moo ci njëkk waaye la ca topp itam mooy bu toppee yàlla ba noppi itam nag dunde lu lew gi mooy tax topp googee amal ko njariñ mooy tax mu yomb ko bi mu ko defee ba noppi itam mooy tax mu amal ko njariñ mooy kan ki dundewul lu lew topp gi du ko yomb lu mu ca defoon itam du ko amal njariñ moo tax mu wax moom sëñ bi ne xam-xam du jariñ nit ki topp yàlla jaamu yàlla yi ci des yëpp itam duñ jariñ nit ki bu fekkee day dunde lu araam laa yanfau al ilmu wala al ibada bil akli lil xaraami inda saada kon ki nga xam ne day dundee lu araam xam-xam ba mu nekk moo xam da koy sàkku moo xam da koy jàngale lañ ci liggéey ci ab yool ak tuyaaba yëpp moom du ko jariñ jaamu yàlla ci des yëpp itam kuy dundee lu araam moom itam lañ ci liggéey ci yool ak tuyaaba yëpp du ko ci jële wax sax ne ku koy def ak suufe ak rëccu rek la cay jële ak lu mu ko mën di booleel man bil xaraami abadallaha fala yakunu illa naadiman munsafila mooy kuy jaamu yàlla te di ko defee di ko ànd di ko booleeg dunde lu araam nee na kooku ëllëg rëccu ak suufe rek la koy yóbbi ëllëg
mooy fa ñuy séentoo ak pay di fa séentoo ay daraja yu kawe moom ak suufee la fay amee rëccu la fay amee ndax du fa am genn pay muy rëccu nag lim sàgganoon ba def loo xam ne du ci jële ak pay du ci jële ab yool kon bi mu wonee ne farata la lam ca teg nag mooy soññee ci fàggu lu lew dawloo nit ñi itam safaan bi te mooy di dunde lu lewut fi mu ko njëkk a feeñale mooy kon ci li ko waral mooy yombal ak jaamu yàlla waaye mooy tax itam ñu nangu ak jaamu yàlla nag yonte bi waxoon ci xadis ba moom la leeralaat fii rek la ma waxoon ca kay ñaan tey dunde lu lewut mu ne deesul nangu ak ñaanam moom la sëñ bi leeralaat wax ne kuy jaamu yàlla te di ko booleeg dunde lu lewut kooku ëllëg rëccu ak suufe rek la koy jural. yaakaar na bu ñu déggee li nga wax maanaam fàggu lu lew ci liggéey lañ ko mën a jëlee waaye nag du doon rek liggéey boo xam ni doo ci bàyyi xel yi la lislaam digal nga sàmm ko caag yu mel noonu bu fekkee liggéeyu jaay la am na jaay ni ko diine waxe ci nit ki mu xam bu baax ni mu war a jaayee ak bu dee jënd ni mu war a jënde jaay ak jënd lu ci àtte yu ci lislaam def ak itam ak yi war ci liggéey bi it mu sàmm ko ci ba yi war a daje yëpp bu dajee loolu lam cey jëlee ñu mën koo tuddee lu lewul loolu nag léeg-léeg day mel ni nit ki du ko bàyyi xel mel na ni liggéey boobu nga xam ne moom la nit ki itam di jëlee lu lew loolu liggéey boobu dafa mel ni dafa bokk ci fondement yi nga xam ne mooy fondement yoonu murit nga xam ne bari na lu taxaw ci yoonu murit te ci liggéey boobu la taxawee. ndax liggéey sëñ bi lim ciy soññee da cee fësal ñaari sabab bu njëkk bi mooy biñ doon wax léegi liggéey mooy gën a mën a may nit ki mu mën a dunde lu lew te dunde lu lew mooy tax jaamu yàlla yomb ko mooy tax itam ak jaamu yàlla am amal ko njëriñ loolu genn wàll la ci waaye geneen wàll gum ci fësal it goo xam ne liggéey da koy maye mooy liggéey mooy tax nit ki mën a moom boppam ab jullit daa war a moom boppam ba leneen du ko moom lu dul yàlla moom boppam ci waxin mooy ay yitteem ak i soxlaam du ko wéer ci keneen ci yàlla rek lay wéeru sabablu ba man di fajal boppam ay yitteem ak i soxlaam. ñu leen doon wax ne fexe leen di mënal seen bopp balaa leen ak keneen di leen mënal te xëy na ku leen mënal ku ne sañal leen te ka leen di sañal yàlla nañ ka leen war a sañal. kon ñaari wàll yooyu moo tax sëñ bi fésal na ko ci tax mu xiirtal nit ñi ci ñuy liggéey ngir ñu mën a am lu lew di dunde lu lew la muy jëriñ wax nañ ko ak itam ngir ñu mën a moom seen bopp ba keneen du leen yilif di leen mën a yóbbu di leen mën a jëme ci loo xam ne doonut la gën ndax wolof danaan ko ëmb sa sànqal ëmb sa kersa mooy nit ki ko yor di ko fajali aajoom mën na koo dugal ci loo xam ne gënalu ko xam na ne baaxut waaye lay tax mu bañ nag loolu dal jullit ñi mu leen di xiital ci ñuy liggéey bay mënal seen bopp ndax ki mënal boppam mooy mën a moom boppam ba lu mu xam ne lu baax la mu mën caa nekk lu mu xam ne lu baaxut tam mu mën koo bàyyi du bàyyi xel keneen ba tax muy def lu baaxut wala muy bañ a def lu baax loolu kon liggéey bi moo koy may sëñ bi kon liggéey bi mu soññee li ci ëpp solo mooy ñu xam ne kon mooy liggéey bi mayee lu lew lii tax mu lew nag lay jóge ci liggéey bi lii tax mu lew itam ñaari anam la jëmmi liggéey bi ci boppam daa war a doon liggéey buñ maye mooy bu lislaam maye bu maye ku ko def bu maye jullit mu def ko jëmmi liggéey bi ci boppam ñaareel bi mooy bu liggéey bi nekkee liggéey buñ maye itam nag mu defe ko nañ ko bëggee même bañ caa dugal luñ ko tere liggéey yiñ maye bari na mbay liggéey buñ maye la liggéey loxo yi yëpp yuñ maye la di ñawal nit mu lay fay defal nit dara rek mu fay la yooyu yëpp cosaan yi yuñ maye la liggéey xeet yu liggéey yooyu yëpp yuñ maye la kon yooyu lu ci nit def mën naa baax waaye ci misaal buñ nee jaay luñ maye la waaye maye wuñ jaay lu mën di doon am na loolu moom maye wuñ ku ko jaay am na loolu maye wuñ ku ko jaay waaw lu mel ni sàngara bi sañu ko jaay
lu araama jëfandikoo lu ne rek loo xam ne araam na jëfandikoo araam naa jaay itam kon la nit di sañ a liggéey mooy jëmmi liggéey ba coop na doon liggéey buñ maye. buñ koy liggéeyloo di ko fay itam. ba tey moom it dañ koy def loo bu dee lu dagan la sañ na ko waaye bu dee dañ koy def loolu daganut suñu ko def ndax lu araama def rek day araama jaar di fàggu. dina nekk ci liggéey boo xam ni ci dañ koy liggéeyloo ci benn entreprise waaye ka koy fay am na leneen lu muy liggéey loo xam ni xëy na bokk dëppoowut ak li lislaam digle waaye moom ca la muy liggéey moom xëy na ci misaal da ko teg ci boutique di ko jaayloo yoo xam ni yu dagan la waaye moom ka koy liggéeyloo moom ma ngay liggéey ci loo xam ni xëy na daganut léegi ndax kooku jullit boobu dina sañ a jëfandikoo lool. mooy ki nga xam ne rek kon alalam da ci am na luy jóge ci lu dagan am luy jóge ci lu daganut loolu lay firi ndax ginnaaw moom lay liggéeyal te lii mu koy liggéeyal moom lu dagan la kon mooy moom borom liggéey bi kon alalam am na ci luy jóge ci lu dagan am ci luy jóge nag ci lu daganut lu mel noonu la mooy ki nga xam ne alalam kon daa am lu ca dagan ak lu ca daganut mooy lu ko ca lew ak lu ko ca lewut lu jóge ci lu dagan ak lu ci jóge ci lu dagan kooku bu fekkee xam ne lii moom ca la daganut la jóge bu dee loolu amu ci rek ki mi jëflanteel moom sañ naa jëflanteeg moom. nga xam ne ci misaal bu weer matee da koy verser xaalis rek ci compte am li mu ko war a fay. nga xam ne mënu cee xàmmee ndax compte boobu ci lépp jaxasoo ci boutique ba la déet waaye da koy. bu dee noonu buñ ko fay dara nekkut. waaye bu daan daa xam ne nag moom la jóge ca la araam lañ ber fële di ci jël di ko fay moom du ko jël danaan ko jox ma ci leneen bu ko mënut ñu tàggoo kon mooy ki nga xam ne li muy am da ci am lu dagan ak lu daganut lu lew ak lu lewut buñ xàmmee la lewut xàmmee ko nga xam ne lii moom ca la lewut lu jóge ku ko xam du ko jëfandikoo bu ko mayee du ko jël bu ko ci fayee du ko jël bu dee ku mu war a dundal gu war ci moom itam bu ko ci dundalee du ko jël ginnaaw xam na ne ca la lewut la jóge waaye nag bu dee daa jaxasoo ak lu lew kon moom ñoo ñëpp sañ nañoo jël lu jóge kon ki nga xam ne dafa am alal joo xam ne lewut kon moom mënu cee takk ab sëy maanaam mënu cee joxe can. déedéet kenn dañ ko war a nangu buñ ko xamee ne lii moom ci lewut la jóge wala su ko nangu ci moom genn anam ndax moomu ko dañ naan li lewut ci nit ki moomu ko. lu mu bari moomu ko ginnaaw moomu ko nag dañ xamee ne lii moom moomu ko loolu kenn du ko jël bu jaxasoo nag lu ko lew nga xam. maanaam moom ci jëmmi boppam bu fekkee ni li mu am xam na ni lewut waaye moom la am mu bëgg soxna bëgg a dem joxe. war koo def. can googu. bu fekkee kuy tuub la moom. xam nga ku tuubut moom kenn waxut ak moom ndax maa luñ ko dara. boo sax du tàggoo. waaye ku bëgg a tuub la moom dañ naan ko alal ji nga yore te lewut ci yow da ngay tàggoog moom. bu dee ku bëgg a dugg ci lislaam. waaw ak ku doon ab jullit sax bu sàgganoon bu bëgg a tuub rek. bu dee jullit boo xam ni jullit la waaye moom daa bëgg a tuub ci lu lewut lim yor. dañ naan ko delloo ko bu dee kuy dugg ci lislaam kenn du ko wax. ndax moom kenn du ko wax. duggugutoon ab jullit lañ koy wax ki doon jullit ba noppi di amee anam gu lewut. ki yor alal bëgg a dugg ci lislaam kenn du ko wax ne ko alal ji da nga koy bàyyi. kenn du ko wax bu mu duggee ba noppi la ñuy door a jëflanteeg moom ci yooyu la mu amoon lu jiitu lislaam moom yonent bi dafa wax lislaam day far la ko jiitu. mooy ki doon jullit moom bu xasee doon jullit rek la jiitu woon moom duñ ci wax ak moom. lii ñëw ginnaaw bi la ñuy wax ak moom. donc xasoon am ba noppi moom kenn du ci wax ak moom lii di ñëw ci kanam la ñuy wax ak moom. ci doon ab jullit ba noppi nag am loo xam ne. sañu ko moom kooku moom buy tuub da ko war a tàggoog moom mooy da koy delloo yàlla da ko war a delloo. léegi ki kooku bu jëlee alal ji maanaam joxe ci can te jam ko jox xamuñu ko waaye moom xam na ni lim yor du lu lew mu joxe ci can ndax loolu sëy boobu lislaam dina ko nangu am de. waaw xam nga lislaam fii moom mooy nit ñi. waaw lislaam am na mooy nit ñi am na mooy yàlla moom xam na. yàlla nag mbirum ëllëg la. waaye nit ñi itam lañ xam rek ci la ñuy sukkandiku. li ñu xam daal mooy nit ki joxe na can te lim joxe wóorul leen ne lu lewut rek la. wóorul leen ne lu lewut rek la kon ñoom ci sëy boobu sëy bu baax la ci biir nit ñi ci kanam nit ñi itam sëy bu baax la
mook sëy ci des yëpp la ñuy yemale ndax xamuñ ci leneen leneen la yàllaa ko xam ak moom mi ko def te xamlewu ko waaye nit ñoom ni ñuy jàpp sëy ci des lañ koy jàppee ni ñuy jëflanteeg sëy ci des lañuy jëflanteeg sëy boobu itam li dox digganteem ak yàlla nag mook yàlla koy lijjanti waaye nit ñoom amuñ ci benn xam-xam buy tax ñu wutale ko sëy yi ci des loolu yaakaar naa leer na waaye léegi ci gis-gisu sëriñ bi ak ci am njàngaleem diggante fàggulu leew ak xidma ndax daa doon benn wala dafa duggante rek bokkuñ sax nag bokkuñ lépp liggéey la bu dee liggéey moom lépp liggéey la waaye buñ naan fàggulu leew moom mooy nit ki da koy def ngir boppam ngir jëlee ci dara lu muy fajee aajoom moom di ci faj aajo yi ñi mu war a yor ak lépp loo xam ne lu baax la itam mën ca dugal loxoom loolu mooy fàggulu leew bu dee xidma nag mooy nit ki di def lool moom séentu ci luy dellusi ci moom ci saasi payug yàlla rek la ci séentu comme ñaar yooyu bokkuñ kii bay ngir jële ci lum dunde kooku séntu nañ payug yàlla waaye du moom rek la ci séntu kii xidma nag payug yàlla rek la ciy séntu ngërëmul yàlla rek kon li muy def da koy def ngir ñeneen wala ngir keneen waaye moom ngërëmul yàlla la ciy séntu waaye njariñu lu teew la moom keneen a tax mu di ko def wala ñeneen tax mu di ko def ku fàggu leew ba noppi lu leew ba noppi nag lam ca am nag mën na caa xidma mooy bi mu fàggoo leew ba am lu leewam loole mën na caa jël dara dugal ko ci loo xam ne séentu ci luy dellusiwaat ci moom kon ñoom ñaar duñ lenn daje nañ ci ne yëpp liggéey la waaye nag la waral liggéey ba moo leen di wutale kii fàggul leew moom day bëgg luy dellusi ci moom mu di ko jariñoo di ko delloo ci njabootam ak ñim sañ ak yi ñim war a taxaw kii xidma nag moom da cee juddoo ci lu teew moom defu ko ngir muy dellusi ci moom waaye payug yàlla gi la ci rek la ci bëgg bu dee fàggul leew nag nit ki dana ci am payug yàlla ndax yàllaa ko digle waaye nag da ciy am it luy dellusi ci moom ci saasi mu di ko jariñoo di jariñoo ak njabootam ak bokkam ak yëpp. jërëjëf yaakaar naa ni mboolem ñi teewlu li Serigne Cheikhouna leeral am na solo lool ndax am na yu bari yu ci feeñ ci gàttal rek mooy fàggulu leew ci kaw ab liggéey les ko mën a amee waaye nag nit ki na xam ne jaamu yàlla yi muy def yëpp ci kaw muy dundee lu lew rek lay am njariñ su fekkee dundewul lu lew daanaka jaamu yàlla yi du am njariñ ndax dafa lalu ci kaw dundee lu lew lool te dundee lu lew lool it mooy tax jaamu yàlla yomb ko ñuy fàttali yéen ñuy bàyyi xel yëpp ni ñu ngi ànd ak Serigne Cheikhouna Abdoul Wadoud moom di borom xam-xam boo xam ni ku ñu xam la ci taxawaayam ci wàllu xam-xam rawat na fii ci dëkk bii di Touba jamono ji ñu toll ni léeg-léeg day am ñoo xam ni day am ak jaaxle lool ci wàllu intérêt yi nga xam ne day am ci banque te banque kenn mënu cee daa mel ni kenn mënu cee ñàkk a denc dafay am faw ay léeg-léeg ay intérêt yu ci am xëy na sax dina am lu mel ni banque islamique wala yéen waaye lu ëpp ci banque yi wala ci ñu ëpp ci jullit ñi réew yi ñu nekk jóge fii dem ci meneen réew wala ci yeneen réew yu ñu dëkk dañuy am jafe-jafe ci xaalis boobu lan moo ci war a doon lan moo ci gis-gisu lislaam. waaw xam naa nit ñi itam nag lu ci bari xëy na banque da leen desee leer liñ jàppee ne ku jëflanteeg banque rek day jëflanteeg riba demewut noonu banque yëpp nag nit mën naa jëflanteeg banque dundam gépp te du tax moom mu seq ak moom loo xam ne riba da cay am banque yëpp nag yëpp banque xam nga nit mën na faa dénkaane xaalisam dénkaan lañ koy tuddee waaye ci dëgg la ñuy tudd dénkaan ci dëgg daanaka leble la ci dëgg buñ ko daanaka dénkaan lañ koy tuddee nii ci tur wi waaye ci dëgg-dëggam leble la ndax li xàjjale lebleeg dénkaane mooy dénkaane ki nga dénk li nga ko dénk bu ci sikk amee te sàgganut kon du la ko delloo bu ci sikk amee te du ci càgganteem mooy denc nañ ko nañ ko war a dence
mooy denc nañ ko nañ baaxoo denc loola kon bu ci sikki amee itam yow mi moom yow la sa alal yàqu waaye moom kenn du ko topp dara loolu mooy dénkaane bu dee leble nag yow yaa joxe ba tey la nga ko jox nag moom bu ci sikki amee moo xam sàggan na moo xam sàgganut dala koy delloo. muy ñaar yu mat a xaajale muy dénkaan ak leble. moo tax banque li ñi fay joxe seen xaalis ngir buñ ko soxlaa jëlaat ko ñoom dañ koy tudde dénkaane lañ koy tudde waaye dëgg-dëgg leble la ndax lu ca mën di sikki itam banque bi daan ko delloo boog soxla. kon leble la kon atteb leble la yor. leble dëgg la yor. ndax bu doon dénkaane bu ci dara sikkee du la ko delloo. du ko delloo yow mi ko moom yaa xam ne sa alal yàqu na ab natt la yow la dal. kon atteb leble lañ koy jox. atteb leble la yor dëgg-dëgg. loola moo tax ba lum la ci tegal rek bu la koy joxaat lu mu ci teg rek ñu jàppe ko riba mooy kon ñi ubbi compte te compte ba am luñ leen cee tegal lu mu tuut tuut rek riba lañ koy jàppe ndax ubbi compte atteb leble la yor kon luñ ca teg rek riba lañ koy jàppe waaye li ñu bari nag xamul nag mooy dañu jàpp ne ku ubbi compte ku nekk dañ ko ca tegal dara loolu xeetu compte la rek am na compte boo xam ne ku ko ubbi dañ ko ca tegal dara boo moo ko bëgg waaye nit mën naa ubbi compte boo xam kenn du ko tegal dara di fa dugal xaalisam ba soxlaa jëlaat te kenn du ko ci tegal dara. ñaare ñi nga xam ne ñoo fay denc alal ju bari day mel ni néew na ku fay denc alal ju bari te du am lu cay topp. moo ko jublu rek moo ko bëgg rek. moo ko bëgg rek. moom ñaare moom moo ko bëgg rek wala xam mën naa am compte boo xam ni. waaw du am dara kenn ko tegal dara. xëy na nag nit ñi it ndax ni mu demee it xam naa xëy na seytaane moo am foofu daal ab bunt mooy compte bi nga xam ne boo ko ubbee duñ la tegal dara moom dañ lay fayu da ngay fay yow da ngay fay liñ la ko téyel da nga leen ciy fay bi nga xam ne dañ lay tegal dara nag yow doo fay dara ba noppi ñu tegal la dara loolu mbirum bu ko defee nit ñi di taamu booba rek waaye du jaageenu boobu rek a fi nekk. ñaare dañuy wax ni intérêt banque yi xaalis boobu nu ko nit di def xam nga nit ñi loolu la ñuy ëpp lu ñuy laaj. waaye dañ caa mën a mucc nag. li nga wax ni ñu bari kon ñoom ñoo ci dugg ba noppi di laajaat loolu. kooku doo la. ndax bu fekkee ni mën naa nekk nga am compte boo xam ne dara du ca topp kon du aaje nga naan xaalis bi ci topp kon nuñ koy def. li ñuy wax compte courant wala compte chèque compte courant la ñu koy wax ne compte courant mooy compte courant amul dara la ñu ci tegal da ngay fay nag yow. nit ñi nag maanaam loolaa tax ñu naan man ma dem fee ñu may fayu kon naa dem fee xam duñ ma fay ba noppi dama tegal dara waaye nag loola moom riba la ndax nit ki am xaalis boo xam ne aajo woon na di ko dénkaane war na caa mën a fay itam nag ndax luñ ko defal la yow loo am yow mën a koo téyel sa bopp ku la ko téyel te di la fayu war nga ca àtt na fay te mucc ci lu yàlla tere ndax yow joxe sa xaalis di ca fay moo gën ngay daw pay googu di dugg ci loo xam ne yàlla da ko tere bu dee ku xamul nag bu ci xasee dugg te xamul nag loolu mën naa am moom ku ci dugg ba noppi door a xam wala sax mu tuub ndax tuub yi day am mooy nit xamoon na ko sax waaye daa dem ba tuub ba bëgg a tuub ki amoon compte yu mel noonu ba bëgg a tuub nag mooy rek koo xam ne fàggu woon na loo xam ne lewut ba bëgg a tuub mooy loola da koy delloo yàlla da koy génne loxoom nag mooy delloo ko yàlla mooy dugal ko ci bunt yi nga xam ne ci lañuy ñi aajo ndimbal daal mu jox leen ko mu jox ko ñu aajo ndimbal lu tudd sarax ndax moomu ko waaye mooy da koy delloo borom mooy yàlla nag luñ koy delloo mooy dañ ko koy dugalal fi nga xam ne fa la bëgg ñu dugalal ko fa. bu koy dugal ci lu mel nan amu saraxe ko. saraxe lay nuru du saraxe moom ndax saraxe ndax moomu ko waaye ku yaayoo sarax daal lañ koy jox ñu yaayoo sarax. wala ñi nga xam ni alxuraan tudd na leen ñu war a jëfandikoo asaka ñooñu. foofu moom ñi yaayoo sarax kese nag doy na ci. ñi yaayoo sarax rek ñi yaayoo sarax rek doy na ci waaye di ci def yeneen sax ñi yaayoo sarax daal nañ leen ko delloo rek ki bëgg a tuub am na alal ju ne ci loxoom te xam na ne moomu ko ndax lewut boobaa na ko delloo yàlla mooy na ko jox ñi yeyoo sarax. léegi ki am alal te alal ji maanaam lewut xam nga jamono ji
ñëpp sama classe gi fàggu win wi daanaka duñ ci bàyyi xel da nga ko am rek alal ji day mel ne duñ xàmmee sax jullit bi ak ki dul jullit ci fàggu alal noo ko amee rek day mel ni baax na fi nga koy dugal daal day mel ne moo am njariñ léegi ki nga xam ne moom moo am alal te alal ji lu ci bëri lewut léegi ndax moom tabaxee juma mu samp daara loolu lan mooy àtte bi maanaam. la ca lewut moom la ca lewut xam am na ci ni ñu ko waxee léegi àtte am na àtte boo xam ne sunu àtte la noonu ak àtte boo xam ne àtte bi yàlla la yàlla moom bu jaxasee lépp itam yàlla moom xam na la ca jóge ci lu leew ak la ca jógewut ca lu leew yàlla xam na ko bu dee nun nag bu fekkee beruñ ko nii ñu xam ne lee moom lu lewut la bu jaxasoo wala nun daal nun ràññalewuñ ko ñun sañ nañoo jëfandikoo loolu ku doon tabax jàkk bu la joxee jëlal booy jàngale bu la joxee jëlal booy jàng bu la joxee jëlal. yow mi mu koy jox moom maanaam lim lay jox ginnaaw mënoo xàmmee ndax lew nag lewut yow dagan na ci yow rek nga jëfandikoo ko. yow mi mu war a dundal bu la ci dundalee jëlal. waaye moom jëmmi boppam du ci tabaxee juma wala yu mel noonu te alal ji mu yor daanaka lépp dafa jóge ci loo xam ni waaye loolu moom xanaa day delluwaat ci. loolu moom diggante moom yàlla lay doon yàlla moom xàmmee na yàlla mooy fay xàmmee na la ca amuk pay ak la ca amut. nangu gi ak ñàkk nangu gi loolu moom. mbirum yàlla la te moom dana ko xàmmee moom lu mu jaxase yàlla moom dana ko xàmmee bu defoon lépp 100% lañ ko ci fay bi mu ko jaxasee yàlla xam na ne kii kat 30 rek la ci am ndax 70% yëpp lewut wala la ca lew xam na ko la ca lewut xam na ko. bu ñëwee ci wàllum njaay bokk na ci yi nga xam ni xëy na fii ci réew mi bokk na ci fàggu yi nga xam ne rawat na ci ñun taalibe yi ñu ëpp ci ñuy fàggu lu lew ci wàllum yëngu ci wàllu commerce la ñuy jënd ak jaay la ñuy ëpp lu ñu yëngu mooy li ci gën a ràññiku daanaka waaye ñu ci bëri ci wàllum njaay moom jënde benn jaaye junni yu mel noonu day mel ne jënde lu ndiggu néew jaaye lu bare bare da ciy bari loolu it maanaam ndax lu dagan la am déet. waaw loolu tam da ñaari atte day ñëwaat rek ndax yooyu tam dañ koy wax di bàyyi xel am na atte boo xam ne suñ diggante la am na atte boo xam ne diggante nit ki ak yàlla la bu dee suñ diggante moom nit ki lu mën di jënde mën naa jaaye lu mën di jaaye ci kaw moo kiy jënd déggoo nañ ci. kiy jënd soxla na ko lim ko wax jaral na ko. ci coobaram la ko nangoo du ak ñàkk pexe taxut bu ñàkk pexe taxee nag boobaa bu dee ñàkk pexe tax mu nangu koo jëlee lii waaye wóor na ko ne lii du njëgam waaye nag ñàkk pexe tax boobaa ci sunu àtte bopp nii rek sax bu demoon ci yoonu lislaam lay wax de yoon wa day wañ loxoom kii jaay ne ko doog ko jaayee lii jaay ko nangam ndax ñàkk pexe tam mu jënd ko li waaye lii du njëgam. am na ñoo xam ne dañuy jënd gerte dañuy xam ni fii ak 2 weer 3 weer day manqué ñu denc ko ba mu manqué ñu jaayee ko loo xam ne xëy na nit ñi ñàkk guñ ko ñàkk wala ñàkk pexe guñ ñàkk pexe mënuñ koo amee fenn moo waral ñu jënd ko waaye xam nañ ne loolu. waaw loolu tam am na teqantal nag am na teqantal mooy bu dee koo xam ne moom jaaykat yi miin la rek day jënd jaay rek day jënd jaay waaye mu dem ba jëmmi jamono mu xam ne marchandise mi kët fii ak weer dana manqué te daan jënd di jaay moom lii nga xam da ko daan jënd di jaay nag tey mu téye ko bañ koo jaay ku ñëw mu bañ koo jaay am na ko waaye da koo nanguwut a jaay te da ko daan jaay njaay moo xam ne daaw ko tënk ci wenn waxtu ci jenn jamono kooku moom bu taxawee bañ a jaay lim daan jaay ngir séentu na ne fii ak ci kanam dana manqué bu manqué mën koo yokk jaay ko lu ëpp lim daan jaaye te nit ñi duñu am pexe kooku moom dañ koy forcer nangu ko jaay ko waaye bokkut ak nag ki nga xam ne moom am njaay yéenam moo bindoo noonu am na ñoo xam ñoom ni ñuy def jamono ji marchandise di yombe dañ koy jënd waaye ñoom seenu njaay noonu la demee dañ koy jënd denc ko ba jamono joo xam ne njëg gi dana yokk ñu ko cee jaay loolu dara newu ci loolu kenn terewu ko
waaye liñ tere mooy ki nga xam ne moom ni mu baaxoo doxe mooy di jënd di jaay rek mooy ni bitig yi faral def rek di jënd di jaay di jënd di jaay di jënd di jaay waaye dem ba xam ne nag machine sàngam ay fan ci kanam wala ay weer wala fi ak weer mën naa dana manqué tax nga téye bañ a jaayati comme yaa jublu loolu yow li nga jublu mooy yow da nga daan jaay waaye yaa ko téye ngir bëgg nit ñi ñàkk pexe nga jaay leen ko lu ëpp ndax léeg-léeg day am ñoo xam ni bokkut ak la day mel ni li nga wax ni moom la ñuy def mooy jóg yëg ni soble dina manqué wala pomme de terre dina manqué wala carotte wala nangam nga dem jënd ko denc ko ngir su manqué nga jaayee ko prix bi la neex. waaw teqantal gi daal mooy gi ma waxoon nii rek ndax loolu am na ñoo xam ne du loolu firiwut manqué am na loo xam ne firiwut manqué waaye àdduna bindoo noonu. maanaam bu dee marchandise rawat na ñoom suñu béréb yi nga xam ne duñ denc amuñ jumtukaay yu ñuy denc meññat yi dencin wu yàgg woo xam ne du yàqu daanaka mbir buy door a meññ rek day yomb te du fi mën a nekk genn yàggaay benn bi di fi nekk saa bu demee ba manqué loolu dañ naan loi jaay ak jënd la jaay ak jënd moom loolu loi am la mooy li ñuy jaay bu baree rek day yomb bu néewee rek njëg li day yokk mooy bu dee li ñuy jaay dafa ëpp soxlay nit ñi day yomb bu dee soxlay nit ñi nag dafa ëpp li ñuy jaay day yokk loolu moom lu kii la ñaan loi jaay ak jënd ci boppam la rek ki nga xam ne nag moom jamono ji muy yombe da koy jënd waaye noonu la baaxoo def di jënd ci jamono ji muy yombe di jaay ci jamono ji muy yokke kooku la muy def terewuñ ko waaye ki nga xam ne nag moom da daan jaayee ka jënd rek da daan jënd di jaayaat di jënd di jaayaat waaye mu dem ba xam ne jamono jii di ñëw na kat mën naa manqué ak yokk bëri yemuñ ndax yokk gi moom mooy naturel la woon naturel la bi mu ñoree daa gën a bari luñ gën dem muy gën a néew luñ dem muy gën a néew lu mu gën a néew di gën a cher loolu naturel la bokkut ak nag loo xam ne dafa manqué mooy dañoo jékki-jékki fa mu daan jógeetu fa ci misaal fa mu daan jógeetu fa tax lu mel ne li xewoon ci ginnaaw biñ demee ba tëj dem ak dikk mënatuñ koo def nga xam ne fa ñuy bàyyee nangam bu fa ñoree itam duñ ko mën a dugal ci biir réew mi di ko jaay bu dee koo xam nag da daan jënd di jaay rek moom mu dem ba yëg loolu ne kon léegi naa téye li ma daan jaay bañ koo jaay bàyyi ba nit ñi ñàkk pexe ma yokk ko loolu la ñuy bañ loolu moom yonent bi wax na ne kuy def loolu yàlla da koy rëbb te loolu kuñ yëg ne mi ngi koy def it sañ nañ ko yoon sañ naa wañ loxoom nangu ko loolu xaw ma xëy na yéen ñu bari dañ ko fekke waaye Tuubaa gi amoon na fi Tuubaa mas na fee am suñu laata digle ñu ñëw nangu marchandise yooyu jaay ko li mu war a jar boobu suukar la woon ñenn nit ñi daan ko téye di ko bañ a jaay ngir bëgg nit ñi ñàkk pexe moo digle ñu yoon ñooy ñëw di nangu yooyu di ko jaayee li mu war a jar jox borom bitig bi lam ci war a am. jërëjëf yaakaar naa ni mbokk yi teewlu li sëriñ bi wax leer na sëñ Cheikhouna maanaam mën nga ni secteur yëpp la rek maanaam jullit bi yi jullit ñi di yëngu yëpp xëy na bu ne am na ay atte yu ca am ak yeneen yu cay dugg yoo xam ni jullit bu nekk war na caa bàyyi xel diineem di ko ca saytu di ko laaj xëy na jotaay bi ni mu tëddoo la mën su ta dugg ci détail yooyu yëpp ndax ci wàllum entreprise yi ci wàllu commerce yi ci wàllu mbay ci wàllu yëpp daanaka nit ñi am na yuñ cay jëlee alal yoo xam ne xëy na léeg-léeg am na ca biir loola loo xam ne lislaam nanguwu ko léeg-léeg mbir mën naa dagan ba noppi am yu ca dugg yoo xam ni du bokk ak ya nga xam ne lislaam nangu na ko léeg-léeg yi mat a ràññee itam mooy léeg-léeg nit nekk ci liggéey bu dagan waaye liggéeyin wa maanaam li muy def dagan na ni ko sëñ bi waxee waaye liggéeyin wa wala doxalin wa maanaam am na ca lool lislaam nanguwu ko su boobaa it la cay jugee yu ci bëree bëri loola du bokk ci la ñuy wax alal ju lew kon dafa bokk ci fàggu lu lew nga fexe ba li ngay liggéey bu daganee it na nga koy liggéeyee mu dagan bu dee dañ lay liggéeyloo it lañ lay liggéeyloo dagan que lay liggéeyloo it bu fekkee ni xàmmee nga alal ju lew jëm lay fay bu fekkee ni xam nga ca alal ju lew tam leer la su boobaa loolu moom
duñ ko nangu sëñ Cheikh naa waxe léegi nag sëñ bi maanaam lan moo war a nekk taxawaayu jullit bi wala murit bi ci biir njàngaleem sëñ Tuubaa moom ci fàggulu lew ci jamono ji ñu toll ak yi nga xam ni mooy xeeti liggéey nii yi mën a maye xaalis waaye bari ca lu daganut am lan moo ci war a nekk gis-gisu taalibe yi. wala taxawaay bi moom na ko yonte baxoon rek rafetal ni ñuy sàkkoo te itam yomb na ndax bi muy wax loolu da ko leeral ba noppi dafa leeral ne nit ki wërsëgam du faatu te jëfandikoo wut lépp nit ki du faatu te jëfandikoo wut wërsëgam wépp loolu ku ko gëm ne noonu la demee moo tax ca la tege nag ne kon day leen rafetal ni ngeen di sàkkoo war naa yomb kon bu la wóoree ne yow noo man di sàkkoo itam wërsëg bi la yàlla bindal moom bala ngaa faatu la nga jëfandikoo lépp te it mënoo jëfandikoo lu dul sa wërsëg loolu tamit ñu war nañ koy xàjjale mooy am ak wërsëg bokkuñ nit mën naa am lu ne ci loxoom ñu naan moo ko moom ndax sañ na ci jëfandiku suñ ne cee maye sañ na cee def leen kon moo ko moom moo ko yilif waaye wërsëgam nag mooy lam cee jariñoo la muy jariñoo mooy la muy def ci boppam wala mu def ko ci ak njabootam wala mu def ko ci yoonu yàlla am ci ab tuyaaba ëllëg loola mooy lam jariñoo loola mooy wërsëg kon bokkut ak am bokkut ak moomeel nit ki mën naa moom lu bari am lu bari waaye du ca wërsëgoo lu dul wërsëgam ku xam loolu nag te gëm ko danaan kon man ni yàlla diglee rek naa ci tënku ndax xam naa ne sama wërsëg moom danaa ko jariñoo kon du jar may dugg ci yeneen buntu yoo xam ne mën naa tax ma am lu bari loo xam ne dafay nekk ñaan maa ko moom rek waaye du ma ko jariñoo te leen mën na ma caa fekk bu fekkee dama ko amee ci yoon yoo xam ne du yoon yu dagan moo tax mu ne rafetal gi mooy loolu rafetal gi rek kon moo ci war mooy nit bu loolu yonte bi wax bu ko xamee te gëm ko kon rafetal gi dana yomb ci moom ndax xam na ne bu rafetalut itam du tax mu jariñoo lu dul wërsëgam mën naa am nag lu fi nekk ñaan moo ko moom waaye du tax mu jariñoo ko nit ñi dañ koy faral di wax loo mën a am ci kër bu tëdd jotee ci genn kër te ngay mën a tëdd moo mën a tëddandoo ci kër yëpp kër gi itam ci benn néeg nga ci mën a tëdd moo tëddandoo ci néeg yëpp néeg yi itam benn lal la moo tëddandoo ci lal yëpp loolu nag te yooyu mooy la nit ki jariñoo kon kër yi li muy bari fa nga tëdd moom bis guddi googee loolu moo ci sa wërsëg loolu nag bu ko nit xamee dana mën a rafetal ki yonente bi wax rek mooy foog naa mooy taxawaay bi ci war mooy rafetal ni ñuy sàkkoo te li ñu tàmbalee woon tam yonente bi wax ne bu nit faatoo rek yañ koy njëkk a laaj bokk na ci ñu laaj ko amam alalam nan la ko fàggoo ak fan la ko dugal yooyu bu nit gëmee loolu rek foog naa dana war a yomb ci moom taxawaay bi ko war mu am ko te mooy rafetal ni ñuy sàkkoo ni ñuy fàggoo. jërëjëf Serigne Cheikhouna yaakaar naa ni ñëw nañu ci mujjantalu waxtu bi di ma jeexal mukk te borom xam-xam bu mel ni yow rawat na sa taxawaay ci fii ci Touba ci wàllu xam-xam nga bokk ci kuréelu Rawdu Rayaahiin ñoom ñi nga xam ni lu ëpp ci ñuy saytu fii ci xam-xam fii ci Touba ci seen loxo lay jaar ak ñi leen ci jàppale yëpp ñu ñaan yàlla dëggal seen taxawaay waaye faaw ma jox la delloo la kàddu gi donte ñaari minute la nga wax ci naalu réew yi nga xam ne Sëñ Muntaxa naal na ko mu jëm ci université bi loolu ban message nga ci. loolu de xanaa Sëñ Muntaxa ci boppam da daan wax lu jiitu lii da daan wax ne Sëñ Tuubaa lim taxawal lépp ci xam-xam la ko taxawale te itam ci xam-xam rek lañ ko mën a sàmme ngir wane kon ni ñu war a joxe yitte xam-xam Sëñ Tuubaa itam bi mu fiy jóge Sëñ Mbàkke Buso daa wax ne li mu fi bàyyi ci loo xam ne naal na ko bëggoon na ko te sottiwut ci kanamam lim ci xamoon bokk na ci jàngu bu mag a mag boo xam ne nit ñi dañuy mën a jóge fu ne di fi jàng si bokk na ci lim fi bàyyi woon Sëñ Muntaxa nag loola la bëgg a jëmmal ñi ko jiitu am na ñu ci dox ay jéego moom nag mu bëgg ko jëmmal
kon mooy dafa dëppoo ak ni mu gisee woon naka jekk ci ne sëñ bi lépp lu taxawal ci xam-xam la ko taxawale te itam xam-xam rek a ko mën a sàmm itam te xam-xam ku ne xam na ni mu toll ci yoonu murit mooy ci njàngalem sëñ bi ci boppam ni mu ci toll li mu wax ne moo lal lépp moo war a jiitu lépp xam daa war a am ba noppi jëf door caa tege buy wax jëf nag jëf ju baax lay wax jëf ju baax nag li nit ñi firee jaamu yàlla moo ci jiitu te jaamu yàlla gën naa yaatu li ko nit ñi firee waaye li ko nit ñi firee moo jiitu ci jëf ju baax ak nag leneen lépp lu baax rek te lépp lu baax rek day daal dugg ci jaamu yàlla itam waaye yooyu yëpp nag xam-xam da ko war a jiitu moo tax kon manees naa wax ne daanaka daal li sëñ bi sampoon daal lii da koy gën a dëgëral li sëñ bi sampoon wala xeetu dekkil sax laay wax dekkil ndax dëgg la sëñ bi sampoon na ko moom waaye nag ku daan seetlu ku nekk nag ma daan seetlu ne xëy na yitte nag ji ko sëñ bi joxoon moom gëj naa fese noonu léeg-léeg am ñu ñëw fesal ko waaye daal fes gi moom du ne rek fa ko sëñ bi bàyyi woon rek lañ ko jëlee mu bañ a laal suuf ni mu ko sëñ mu doxaa di waxe moom nag da ko bëgg a jël nag moom bañ a laal suuf nag ba samp ba dëgër ba li ci sëñ bi bëggoon man cee amee kon lu ci war xam naa mooy ñëpp jàpp ci ku ne lam ca mane te mel na ne ñu ngi koy def itam nag ñëpp a ngi ci jàpp ñi am alal ñu ngi cee def seen alal ñi am xam-xam ñu ngi cee def seen xam-xam ñi am sax kàttanu doole yaram rek ña ngi ko cee def te loolu nag mooy li jaadu mooy xidma bi nga doon wax léegi nii ci loolu lay dugg ndax ñoo ñëpp lañ cee def ngërëmul yàlla lañ cee séntu waaye séntuñ ci njariñ lu del si ci ñoom ci saasi kon loolu ku am lu mu ciy wax rek mooy noonu ñëpp àndandoo ku nekk di ca def ci wàll gam ma ne ñu wéyal loolu rek wéyal ko te xam ne njëlbeen gi moom mooy tabax yi waaye tabax yi nag bu noppee la cay topp moo gën a diis mooy lam laaj gën a bari ndax tabax yi daa am fu muy yem moom dañ koy tabax ba ne noppi na xëy na daañu maa dem ba jëmmi jamono ñuy soxlawaat yeneen tabax waaye dana am fu ñuy àgg moom ne noppi na waaye nag la cay topp nag muy liggéey ba moom du noppi maanaam àddina tukki rek dañ ñaan yàlla mu doon la koy jeexal te loolu lépp dañ ko war a ànd dañ ko war a ànd war koo taxawoo ci xidma bi warul laal suuf ba tey ndax bu tabax yi noppee itam liggéey ba nag moo ciy des te liggéey bi moom day sax kon mooy ni ànde ñëpp jàpp ci biñ tollee ci tabax yi nga xam ne bu tabax yi noppee itam nag la ca topp itam noonu la ñëpp war a ànd itam di ci jàppe noonu mu bañ a laal suuf ba àdduna tukki bu soobee yàlla. jërëjëf Serigne Cheikhouna ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm ci waxtaan bu am solo wi nga xam ne ànd nga ko ak ñun xam naa li ñuy def rek mooy jox la kàddu gi nga tàggatoo ak ñi ñu doon bàyyi xel. waaw kon xanaa di jégguluwaat ñëpp rek di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp di ndokkeel ñëpp itam ci ni ñu ko waxoon ñaari xew-xew yi nu seq bii jàll muy màggal gi ak bii nuy dëgmal muy gàmmu gi ñaari ñi ko seq nag moo ñoonu seq muy sëñ bi ak yonent bi yonent bee ne ci kanam sëñ bi topp ci ginnaaw am na topp ci ginnaaw sëñ bi kon li nu war it mooy nu doxee noonu rek te xam ne noonu la bindoo itam nag yonent bee jiitu sëñ bi topp ci sëñ bi ñu xam ne noonu la tëddee te doxee noonu bañ a geestu bañ a jàdd bañ a jëm feneen bañ a xool feneen. jërëjëf ñoo ngi lay dellu di la santaat bu baax di la gërëm di la masawu itam ci coono yi am nga coono yi ngeen di toggoo ci jamonoy màggal gi ak bi màggal gi jàll léegi yàggut ak taxawaay yi ngeen di amaat ci wàllu xam-xam ak ci jàngale waxtu ne ngeen nekk ci di jàngale coono yooyu yëpp itam ñu ngi ñaan yàlla rek mu nangu liggéey boobu bépp ci seen yéene ci wàllu liggéeyal Serigne Touba ci xam-xam yàlla nangul leen ko ba li ngeen ci bëgg lépp ngeen am ci lu kawe seen njort te lépp ñu ànd ko ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñu ngi leen sant bu baax itam yéen ñi nga xam ni yéen a doon bàyyi xel jotaay yi ak jotaay yi jàll ak yi ñëw ci kanam yëpp
ñoo ngi leen sant bu baax di leen gërëm di sant ñi nga xam ne itam ñooy jàppandal mbir yi ba ngeen mën ñoo gis mën ñoo dégg muy sëñ Cheikhouna sëñ Saliou sëñ Mountakha Ba sëñ Mountakha Ndiaye sëñ Modou Faye ak mboolem ñi ñu doon àndal ñëpp ak mboolem ñi ñuy dimbali ci liggéey bi yëpp bañ mën koo jotee niñ ko bëggee ñoo ngi leen sant bu baax di leen gërëm ñu jox leen dig daje ci yeneen i jotaay ak yeneen borom xam-xam wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane